li mu liggéey Ablaye Mbaye li mu liggéey ci kër baay sama yaay Ami Diouf ak képp ku ñàkk sa yaay way wii doon sunu waay wóor na Mawlana di ku ñu sàkk tey ma ñàkk yaay man naw naa la Diouf ku li dang ñu nax te du lii nga ñu doon wax ndeke keroog ba ñuy tax yaa ngi woon sa biir pax muy ba nga dikkee sonn lal ba sang ca kaw allonsek ma di la bës fekk waat nga sa yoon bëggoon nelaw di teg ay projet ndeke yaa ngi xaar sa bës tey Diouf kuli ma ca ngaay duma mës a fàtte sunu guddi ya doon wër di fëgg bunt ya nga taxaw ma res samay cangaay ba lu ne lañ la defloo ci sacrifice ba fu ne nga dem seetloo pour sa fils guddi yi ma la daan yee nga tiim ma di jooy yërëm ma di ma tiital dee may nooy di onk mu teg ma ci tànkam di ma ñaanal gën ma fonk defal mag ñaqam di ma nandal fekk ñu bokk tawat mais doo ko xool ba gis ko ba ñaata at ci nawet di dund ak feebar bi miis ko jàppal julli tàkku san ñaanal ko nekkatu fi jàppal julli tene si yow ñaanal ko ndax nekkatu fi bu yàlla ñoo di woon pan yi ba nga fekkee sunu njëriñ yéene bi nga amoon sa famille tey dina la jëriñ bëgguma sax di wax ñi ma bokkal di cuqutur lu baax ci lañu sax sa soow nga ñu toqal te liggéey nga ñu nga suq jur nga daan waslu ba jigéen naan tey sayu léegi temps la ci nga waxoon astu na muñ bañ a fay ndax bum bi 30 ans la fukki at yu njëkk ci ngay jur yaata sa dëkk xamal say doom kuy waajur fukki si topp di commencé ràññee lu baax ak lu bon ndax ci la xale di sopp di xeex di xaañee nga di ko jaar la yoon ba ñuy jàng ñu liggéey jëf na fàng ci la ñu xam lu ndey sëy ndax boobu la ci sa biir nee ngay fay bala togg sa jëkkër mën laa ree deeñ fukki yu mujj nga toog xaar li nga jiwoon meññ boo nekk ak wujju seytaane jaar noonu jege si di ŋàññi moo tax këru baay ngett la lu fa ne rest doom yoo koy naan ñaanu yaay fett la bu tëbee mat mën a kon tekkee ndam jàppal julli tàkku san ñaanal ko nekkatu fi jàppal julli tene si yow ñaanal ko ndax nekkatu fi laay mbay ku sa ndey ëmb juróom-ñeenti weer ci biiram ñuy xaar sa jëmm metti bi en frère ak diiram nga xëy na futt jooy futt bés bu dellu ci sa bay tudd loolu ko am fayam jëlal lii di wayam du tey nag dinaa wax sa mbaaxaay ak sa manoore sunu sax mooy juróom saay ba say noon mën a ree mu yaay ndax baay seede na jur nga sa njaboot ci protection la ñaanal la teranga mu metti waaye sa kanam leeroon na tey gumba sax dégg na say jëf naw ndax sa wóllëre kon fii ma sama doon wax ci yow duma ma sa pare ndax fonkoon nga sa sëy ba xëy na may nekkoon sa bëtu baay di ma xare li ñuy jooy mooy yow xaaroo sunu njariñ moo doon sunu yaay doonoon sunu waay sa mbaaxaay xam nga ni du na saay yaay asu li muy jooy mooy yaayu Adama Dramé sama jarbaat yaayu Pape Thiaw yaayu Seyni Mbaye yaayu Mere Diallo bàjjan Marème yàlla na suuf sedd seen kaw lii nag yàlla rek